rotu ji seetaan ziaraat leen jox leen seen wàccuwaay ca noonu rek la ñuy daal di suuboo ci suñu waxtaan actualité à chaud la ñu wax donc nag li gën a fës ci xibaar rek la ñuy daal di jukki bokk ko ak yéen faram fàccee ko Cheikh Tidiane daal di ko door ak li nga xam ne rek moo xewoon tey jile gannaaw ba ñu leen convoqué woon bi nga xam ne mooy Abou Diallo ak Omar Sow kenn ki ñi woowee Abou Diallo moom lu toll ci 3 mois lañ ko daal di tëjoon mais sursis 3 mois sursis la ñu wax am naan dañ ci gën a dikkaat sax pour diffamation et diffusion de fausses nouvelles donc ñu daal di jëm ci ki nga xamante ne mooy Omar Sow moom tamit 4 mois amende 200 000 francs Cheikh Tidiane loolu la ñu daal di xamle maanaam tey ñoom ñaan ñëpp daal dem nañ ñibbi ci seeni kër waaw xam naa nee nañ alhamdulilahi rabbil alamin comme ni ko ñëpp waxee parce que safaan kenn du ko yéene nit kenn du yéene nit safaan waaye ku nekkul ci yoon faaw yoon teg la ci yoon donc boo xoolee mbir mi ni mu demee tegu nañ ci yoon moo leen teg ci yoon boo ko tegee ci yoon ba pare après dañ lay bàyyi nga dem toog sa kër waaye boo demee ndax la nga waxoon ba mu indi la fii ndax di nga ko waxat wala doo ko waxat loolay wax ji waaw loolay wax ji te seetlul benn affaire ñi ñu fi jàppoon ñëpp ak bu fekkee sursis la wala du sursis bi ñibbee dañoo ne nem am na ñoo xam ne sax dañoo exilé wu am ñoo xam ne ñu ngi fi mais gëj nañoo wax bàyyi nañ ci mel ni Ahmed Ndoye biñ ko jàppee ba léegi bu génnee benn moo lay wax dem tëddaat dem toog jàpp njàmburam tukki na maa ngi la wax loolu parce que ba bëggatul dellu ca la mu nekkoon parce que prison du ay caaxaan gis nga ñi ni malgré sursis la waaye toog jot nañ faa ñam ay fan yañ fa jot a ñam xam nañ mbir mi la muy saf bien sûr xam nañ ne lii du ay caaxaan xam nañ ne nekk ak sa famille dara daa ko ci àdduna donc bu fekkee yenn kàddu yi ngay yëkkati amaana moo la war a mën a yóbbu fële te ñii tax nga yëkkati kàddu yooyu dañ la fa fekk donc moo tax ma ne ku ciy wax faa nga xool li nga wax bu baax a baax a baax xam naa sama cadrage bi xaaral est-ce que desul waa léegi gi ngaa génn ci bopp si sa bopp ci cadrage bi damaa jékki-jékki gisatuma sa bopp kat waaw damaa jékki-jékki gisatuma sama bopp rek loolu ma yem di nga pussi waat ci man nag fi mu toll nii fi mu toll témb di nga pussi waat ci man jékki-jékki seen ma sama bopp sañ lii de la fii de la bët yam nag cadre la ba pare nga jugaat di def lu la neex daal non man maa seenul sama bopp xam nu mu demee noonu déet Cheikh Tidiane seenoo sa bopp waaye man maa ngi lay seen gis nga sa boppam waaw maa ngi door a gis sa bopp ay ca waxal ko comprendre bu baax waaw bu baax a baax c'est-à-dire ñoom ci boppam wax yi ñu waxoon gëm naa ne duñ ci dellu parce que dellu ci booba dina yéeme lool buñ ci dellu da ngay tëdd sursis bi 3 mois bu dee Abou Diallo 3 mois yi da nga koy tëdd ba pare ñu door a xool leneen li stop maanaam mu ñu delluwaatee ci kàddu yi waaw sa sursis bi da koy tëdd ba pare bu dee borom 4 mois yi da koy tëdd ba pare donc moo tax ma ne lañ waxoon gëmma ne ñu delluwaat ci waaye xam nga fii lañ toog ma expliquer leen lu leer ni leen waaw ñii nii kàddu yi ñuy yëkkati baaxul ci réew mi parce que dafay menacer la cohésion nationale te bépp kàddu boo xam ne day menacer la cohésion nationale ne woon naa la am na loi bu ci wax te loi bi ci wax am na daan yu mu ci teg moo tax ma ne la ñii ndeysaan juge bi daf leen a yërëm rek xam nga ne woon naa leen fii boo déggee ñu tëj leen 1 mois bu mu leen bett buñ toppoon procureur rek amaana dinañ tëdd lu mu dee kenn ki dina ñam 15 jours keneen ki ñam 1 mois loolu la procureur bëggoon donc juge bi jàpp ne xëy na comme dem nañ ba reconnaître seen erreur ak yu ne mel parce que àdduna moom bu nit reconnaître erreur am moom jéggal ko du dara loolu lu baax la amul benn problème nangu nañ man de kontaan naa si li ñu leen jéggal parce que buñ sañoon ñoom kenn du toog prison waaye ku deful lu dul yoon fa amul daal sa kaw parce que seen discours yooyu ñu doon tenir moo leen yóbboon fa nekkoon parce que newoon naa la fii loi ba cay wax mu nekk la loi du 10 décembre 1981 relative à la répression des actes de discrimination raciale ethnique ou religieuse article 257 bis moo ci wax xamal leen ne quiconque aura fait entendre publiquement un discours constituant n'est-ce pas une incitation de discrimination raciale ethnique ou religieuse yoon mën na laa daan 1 mois ba li ñuy woowee 2 ans moo tax ma ne la 1 mois yooyu procureur wax dëgg la yi mu waxoon léegi juge bi nag ndeysaan moom xam ne moom mooy dernier moom lay revenir mooy xool ne comme ñi dem nañ ba avouer tamit te yërëm na leen jéggalu nañ donc mieux vaut mu baal leen waaye sursis bi da ciy am solo parce que sursis boobu mooy tax ñoom ñuy sóoraale seen bopp di sóoraale discours yi ñuy tenir parce que boo teniraatee discours yoon da lay daan ba pare avant ngay tëdd leneen da ngay tëdd sa sursis ba pare donc c'est important am na ñuy ñàkk fullaal tamit sursis bi naan dañ leen a waroon a condamné dañoo waroon a ñam tuuti ku ci wax rek ñu tóor la sursis sursis boobu noonu yow yaa ngi ko garaawal sursis condamnation la waaw c'est que ñu bari dañ dul comprendre sursis buñ ne la sursis mooy condamnation la buñ ne la 1 mois sursis mooy condamné nañ la 1 mois yoo xam ne soo defaatee beneen dégât boo defaatee leneen lu ni mel 1 mois yooyu da nga koy tëdd ba pare beneen condamnation war a mën a tegwaat sa kaw
boo seetloo affaire Barthélémy Dias. bañ ko condamné 6 mois sursis. 5 mois rek la ci tëddoon 1 mois yooyu ba léegi dañ koo amel. kon bu ci defaatee dara. waaw mën na ci dem te bu demee 1 mois yi da koy tëdd ba pare c'est important. loolu bu njëkk affaire Ndiaga Diouf la woon. moo tax ma ne sursis dafa am solo ñu bari duñ ci bàyyi xel. dañuy yaakaar ne koo dégg ñu ne sursis da amul benn problème sursis comme tu es libre rek boo defaatee leneen lu ndaw da ngay tëdd sursis ba pare. d'accord yoon du ay caaxaan. loi du ay caaxaan. moo tax ma ne la koo dégg ñu ne dañ ko condamné avec sursis jàppal ne condamnation la mais du condamnation boo xam da ngay dem toog sa prison ba àpp bi jeex déedéet dañ lay bàyyi nga dem sa kër waaye boo defaatee leneen loolooy tax doo defaat sursis boobu mooy tax doo defaat. boo xalaatee sursis rek très bien boo xalaatee sursis doo defaat moo tax ay amee ndooy keneen ak keneen ay bugaan ak keneen def parce que bugaan am na sursis aussi. moo tax ñu bari defaatuñ yenn infraction yi parce que xam nañu suñ ko defee yoon non seulement day dal seen kaw mais aussi sursis bi day ñëwaat léegi nag. waaw tey jii nii ñoom seen àtte bi tey damaa ree bay bëgg de. ndax lan. waaw kay xam nga àdduna moom. waaw toog fi nga toog di jaay guerrier dafa yomb te dafa neex. nga toog fi nga toog di jaay guerrier di béggee. parce que dafa am ñu la ngemb wala ñu nekk ca gannaaw di la jox xaalis. ba nga yaakaar ne yow yoon du la mës a woo. wala nga jàpp ne bés bu la yoon woowee yoon du la mënal dara parce que am na ñu nekk sa gannaaw. boobaa da nga xalaatul ne yoon dafa am ci réew mi jamono ji yoon ku dëggu nag dafay am. te bés buñ la jàppee ba war laa àtte. ngay gis ñi xam ne ñoo daan nekk sa gannaaw ñëw toog ak yow mënaluñ la dara lu toog di seetaan. toog di seetaan. képp rek lañ ci man ñi nga jël comme avocat ñoo fay nekk di jéem a plaider. te plaidoirie boobu dañ koy ñaan ci njëkk ni ñuy waxee dañ koy ñaan. dañ leen di jox parole ñu wax. ñu leen noppi leen ñu noppi. kon donc yow ñëw nga tiit tey ñoom ñaar ñëpp bi ñëwee dañoo tiit. kii lañ njëkk a àtte Abou Diallo teg si Oumar Sow ñoom ñaar ñëpp bi ñëwee ku nekk sol say lunette nag. nga gis leen xaw leen a yërëm. léegi damay ñëw ci bu Abou Diallo bi. ay si ñëwal ci bu Abou Diallo bi. Abou Diallo premièrement. waaw bi ko juge bi di déglu. dafa weddi. biñ ko waxee ne ko yow yaa wax kàddu yi. mu ne déedéet waxuma ko. yaa wax lii mu ne waxu ko. juge bi xam nga ñii ay professionnel lañ. à la matière. juge bi xam na la def. tegal ko audio yi. en public. waaw. ñëpp di déglu. bu mu ko tegalee audio yi mu nangu ne moo wax loolu. waa déet mënoon naa teel a nangu rek nag Cheikh Tidiane. bi nga ko waxee daneen du moom ñu tegal ko audio yi mu nangu. teg ci lan. mu xamal carrément loolu ay relation ko def. nee na bi muy wax waa Fuuta génn leen. xam nga looloo waral ñu yóbbu ko président. nee na bi muy wax waa Fuuta génn leen. waxaw ko ci woon contexte yi nga ko yaakaaree daf ko doon waxee ci contexte génn leen. wutal Farba ay avocat génn leen ñaanal Farba loolu laa waxul woon waa Fouta génn leen xeex. waxul woon loolu nee na bi mu doon wax naan Fouta génn leen. waaw ba gars yi yaakaar ne Abou mii daal mooy incitation à la discrimination ethnique la woote. waa Fouta génn leen maanaam dem xeexi waru leen seetaan seen doom ñu koy jàpp mu ne waa Fouta génn leen nee na fi mu waxee ne la waa Fouta génn leen ñun ñoo comprendre mais li mu ci jubloon mooy wutal ko ay avocat li mu ci jubloon mooy ñaanal ko loolu laa ree bay bëgg de allahumma salli jàkkaarloo juge du ay caaxaan de. yow tamit Cheikh Tidiane. non day mel ni rek Moustapha Diakhaté. maa la wax loolu. ba mu waxee lu muy waxee mu la mu arab la fii laa toog. maa la wax loolu mu arab la mu ngi gis ne loolu la alku bi. waaw loolu la waxoon moom. parce que jàkkaarloo juge moo dul ay caaxaan. boo jàkkaarloo ak juge par force da ngay wax la vérité bu fekkee yow yaa juumoon da ngay jéggalu par force. wala nga yërëmtalu pour noonu la baale. mais ne fa di jaay gëree comme na nga ko doon defee ci télé bi jamais. gars yi ñu ngi contesté micro ba sama micro bi dafa faible loolu nu mu demee noonu. ayca Abdoul. parce que li may wax ni dafa am solo faaw ñëpp dégg ko moo tax. bu fekkee micro bi dafa am problème. nee na mu ngi dégg normal waaw très bien. est-ce que yaa ngi comprendre. oui tey jii nii ñoom ci boppam. seen wax yi ñu daan wax. buñ jàkkaarloo juge dañ naan mosuma wax lii. te yaa waxoon loolu de. nga taxaw ne mosul doon man rek. man loolu dama cee reetaan bay bëgg de. nee nañ la audio yi yow yaa wax li nga ne waxoo ko ñu tegal la audio nga nangu. beneen affaire nee nga bi ngay woowaa Fuuta woo leen woon lenn lu dul ay ñaan. xëy ko woon ci contexte boobu beneen réew la ko doon wootee. la ko doon waxee du seen TV gi ñu seetaan. Abou Diallo mi ñu doon seetaan muy xataraay. moom Abou Diallo moo wax loolu tey juge non lii du dëgg non ñii nag ñoo neex ñi ay théâtre-kat lañ. lii rek day wane ne yow. teel nañ laa wan ne yow doo dara teel nañ laa wan ne yow. fii réew mi boo fi boo yaruwul. yoon day dal sa kaw boo fa waxee yenn kàddu yoo xam ne tegginuwul. yoon day dal sa kaw te bu yoon dalee sa kaw nag après di nga ko yëg. moo tax ba mu ko yëgee nii ñetti fan wala ñeenti fan ya mu ñam ca prison moo tax mu ñëw. jàkkaarloo juge bi ndeysaan di wax lu ko neex loo xam ne daf lay reetaan loo. moom Abou Diallo ba pare mu regretté nag ndeysaan. jéggalu. regretté ne wax ji mu wax de. bu sañoon du ko wax. bu nekkaatoon tey du ko wax. mu ngi koy regretter bu baax a baax jéggalu na ko. donc Abou Diallo loolu la def. mu jéggalu bi mu jéggaloo nag
ñun ñëpp ay jullit lañ ay nit lañ. effectivement nit bu defee yenn erreur yu ni mel taxaw jàkkaarloo n'est-ce pas juge bi fi ñu koy àttee. reconnaître ay erreur am. ba pare jéggalu luñ ci def leen lu jéggal ko. malgré sursis taxaw na. sursis boobu sax mooy jéggal gi. parce que bu du nekkul woon jéggal gi comme boobaa day dem tëddiwaat prison. ñu bàyyi ko mu dem këram. waaye à part moom Oumar Sow. maillot Sénégal la indi tey bi mu ñëw maillot Sénégal la sol. déet kan lay supporté. Oumar Sow maillot Sénégal la laal bi mu ñëw. lu ko xiir ci lu ni mel. man kay loolu laa xamul maillot Sénégal da la ñu may tey. man Cheikh Tidiane def naa benn constat. waaw. ku ca laalul maanaam blanc. dama gis ne ñi ñuy àtt ñëpp dañuy sol yére bu blanc souvent. dëgg la bu ñu solul yére bu blanc amaana ñu indi beneen symbole boo xamante ne seen couleur parti la wala tey moom équipe nationale la. équipe nationale la indi loolu lépp ay teg xel la. ndeysaan teg xel la pour. wane ne waaw man cohésion nationale laa woote. d'accord liñ may waxal ni man defuma ko. liñ naan man dama bëgg diviser réew mi jiital samay mbokk pulaare yooyu noonu déedéet man cohésion nationale laa woote loo tax mu sol loolu. may Sénégal. très bien te firndeel na ko ci ay waxam. ndeysaan ay waxam dem na ba wax ci ba avoué ci lu ni mel mais dinaa ci ñëw. bi mu laalee may équipe nationale am ba laal ay veeram. numéro ñaata la woon Cheikh. non xool ma numéro bi est-ce que amoon na numéro. est-ce que laalul may Sénégal noonu rek. d'accord léegi Oumar Sow ci boppam. nee na. waaw moom teel naa supprimer publication bi teel na koo supprimer. maanaam moom bi mu defee publication ba pare ba mu dem ba yëg ni. nit ñaa ngi koy coow. te mën nañ ko ci arrêté moom dafa teel a supprimer publication. waaw avoué supprimer na woon na ko nee na teel na nga koo supprimer. waaye ba mu koy supprimer fekk dañu bari capturé nañ ko ba pare. donc moom loolu la njëkk a wax. waaw mu reconnaître aussi ay erreur am. waaw reconnaître na ay erreur am nee na beneen yoon dootu ko defati. nee na bu démb doon tey du ko def. moom ci boppam avoué na carrément. confirmé ne bu démb doon tey wax ja mu wax du ko wax. moom wax na loolu li mu wax ni rek laa lay wax nii. ayca nee na beneen yoon dina xool attaque politique am yi dina xool nu mu leen di defee. maanaam buy attaqué Ousmane Sonko wala muy attaqué Diomaye wala dina xool neneen nu mu leen waxee. si ay propos yoo xam ne dina am yar ba kenn du ko ci mën a woo. waaw Oumar Sow nee na. waaw dina dox jàmm ci réew mi. nee na dina la. dox jàmm ci réew mi. doxul woon jàmm. doxul woon jàmm nee naa loo tax mu indi mooy équipe nationale la indi. nee na dina dox jàmm. ci cohésion nationale dina ci dox moo jël engagement boobu la jël ci kanamu juge bi. day porte à porte wala. xam naa loolu la nar a def daa nar a def porte à porte moom jël na engagement tey ci kanamu juge bi. ne dina dox jàmm ci réew mi. maanaam ba cohésion nationale bi daan di dëgër. ba kenn dootu fi waxati yenn kàddu yu fi ne mel. donte moom moo waxoon kàddu yooyu waaye moom mooy ñëw ànd ak sénégalais yi dugg ci kër gu ne. waxtaan ak famille ak yooyu. dox ci jàmm. ba xamal ñu sax ne ñaari soxna la am. kenn ki daa mel ni xaw ma séeréer la keneen ki xaw ma fu mu bokk. pour loolu pour wane ne moom affaire de waaso daal nekkul ci yooyu ci discrimination. Omar mu ngi ñuy door a gëm lool. Omar mu ngi ñuy door a xam lool. waaye ba muy wax ay kàddu Omar daa faate woon lool. waaye fi mu ne comme pare nag ndeysaan pour dox jàmm ci réew mi jàmm jooj na ko commencé si boppam ba pare. d'accord mooy wax ju muy yëkkati jamono ji na nekk wax joo xam dafay am teggin. kaso neexul nag. kaso neexul te moom sax dina fay alal parce que amende bi ñaata la. 200 000 waaw dina génn 200 000 malgré 200 000 du dara ci moom. waaye dina génn 200 000 teg stable. waaye moom surtout yëm 4 mois la. 4 mois la bi du ay caaxaan 4 mois du ay caaxaan de. déedéet autrement dit que ne bu fi waxaatee leneen nii. maanaam bu xëyee suba wax. te moom sax du wax moom tàppet la. nee na moom buy waxati dana xool li muy wax bu baax. tàppet la yaa ngi fàttali ba mu ñemee lacrymogène. waaw ba mu génn da ko leeral. moom ragal la. moo tax moom daa teel a jéggulu moom. moom kasongo yee moo ba ni naga. kasongo da ngay dem kasongo. daa kasongo yaa kaso. kasongo yee mu ba ni naga. mu ba ni nanga boobu du ay caaxaan de. affaire du ay fo de. gis nga fee ku ko ñam. waaw non billaay wallaay da nga naan non ndeke de gars yi dañ ma daan nax. man gars yi ma daan topp naan ñaan ay homme politique lañ. ñu ma daan dugal muy si ay wax yu ne ma ciy dugg. ndeke de ñooñ duñ nitu dara. ñoom tey ji ñu ngi seen kilim. tëdd si lal bu nooy. man maa ngi ci lii. di ran sangu. ran ndékki xoolal loolu. ran añ. waaw ran reer. xoolal loolu. fa tabaarakallaa loolu neexul. nga yor njaboot te moom nee na am na ñaari soxna. ñaari soxna yi ku nekk tëdd moom kese. tëdd sël. nga waroon fa aneet dara baaxul. nga xalaat na yow yaa ngi ca booytul sax. da ngay paquetage da ngay puus keneen ki def nii wala ngeen tàncaloo wala nga ñaan ñu may la pour nga tëdd. boo génnee may xaalis. lu ni mel. yooyu yëpp am fa mettit boobu noonu nga jot koo dund si ñetti fan wala ñeenti fan. segam ñetti fan wala ñeenti fan yooyu ngeen génne jéggalu. bu fa defoon 1 mois looy wax. man kay jaaxal na ñëpp Cheikh Tidiane. ñii bu ñu fa defoon 1 mois lu ñuy wax ñeenti fan lañ fa def jéggalu. bu ñu fa defoon 1 mois 2 mois lu ñuy wax. léegi man Abou Diallo moom maa ngi koy xaar mu defaat émission
kër dof yi Aïssatou mujjee bàyyi wala mu defaat émission si kër maami dof yi maanaam Aïssatou Diop Fall waxaat loolu Cheikh ah est-ce que du bàyyi faaw mu bu demee émission moom faaw mu leeralaat lii comme moom nee woon na ba muy wax dane woon waa Fuuta génn leen mais génn gi mu ci waxoon noonu xëy na ñi ko Sénégalais yi comprendre demeewul noonu génn leen pour wutal Farba ay avocat génn leen pour ñaanal Farba maanaam def ay prière kenn ku ci non nekk kii mais kenn ku ci nekk ak say définition mais kii ku nekk ak mais abu kii abu mooy kan abu yow yaay kan kii non loolu ay kasongo mu bari nagaa dëgg la ay tappale kese ay caaxaanu nee na ngoog doon parce que jàkkaarloo juge ba tiit la ragal tiit te moo daan toog télé di ñàng-ñàngal waxoon na fi ne suñ ma convoqué du ma dem moom la woon finalement dem na ba jàkkaarloo juge kay moo fi waxoon ne ku ko convoqué du dem ndax la Ousmane Sonko moo tax léegi Ousmane Sonko yoonam newu ca yaa wax ba dugal sa bopp ba nga dugalee sa bopp nga dem jàkkaarloo juge bi jàkkaarloo yow wax la yaa wax li nga déedéet du man ma ko wax du man de man kaso ngoo ma mu ba ne nagaaw ma de du man juge bi jël tegal la ku baax yaa wax li wala nga ne waaw maa ko wax waaye bi may wax mu ngi mel ni damay fàttali idi fasatumaa yéene laa xoon fasatumaa yéene décret di ma fal loolu laa xoon bii nag comme noonu la dama ne bi ma naan Fuuta jóg leen waxew ma ko woon foofu dama ne wax Fuuta jóg leen pour wutal ko ay avocat jóg leen pour ñaanal ko léegi nag ñu dimbali la may la kasongoo nga jóge fa daal di lay jox 3 mois sursis génn rek yaru boo génnee nag amul fulla bul dem Sen TV amul sa fulla kan koy wax loolu Abou Diallo moom Abou Diallo amal sa fulla bul dem Sen TV parce que dangaa bi nga amee problème ñoom ñu ngi toog di wéyal seen liggéey Bougane demoon na tey ci procès bi dégguma ko fa de seen doom day baat ñëw na waaw xaju balcon gis naa ko ci mbir mi ñëw na c'est-à-dire leen vraiment waaw ñëw na pour moom bu ñëwoon day am buzz mais mujjul am buzz ñëw na mais affaire yi amul buzz ab ñëwam amul buzz nekkatoo maire de Dakar yow nekkoo maire nekkoo député nekkoo dara baatu ñun ñoo yem fi mu ne ñoo moom ñoo yem nekkul dara moo tax ba mu ñëw pour mu am buzz du demee noonu daal waaw ñëw na mais El Hadj Diouf daa mel ni ñëwul de gisuma ko fa daa mel ni ñëwul de daa mel ni laal ko parce que bu ñëwoon dinañ ko gis dinañ ko dégg waaye gisuma ko dégguma ko kon maître ñëwul donc ñi ñëw daal mooy ñi ñëwoon pour dañaale kumpa parce que mbir mi loolu la gars yi dañuy ñëw pour dañ kumpa képp moo leen fa indi di xool kii nan lay mujjee am ñoo xam ne sax dañ doon teg xel naan dañoo ànd ak yow te ànduñu ak yow buñ sayoon ñu condamné la ñu tëj la nga dem tëddaat foofu ñu mën a doxal waaye yow mi boo génnee yow yaay muus dëgg la boo génnee yow yaay xàmmee lu bare ndekete ñuy taxoon may wax ba ma nekkee ci ay jafe-jafe gisuma leen dégguma leen kon ñi taxoon may wax ba may nekk si 3 fan wala 4 fan di souffrir fële ñoom ñi ngi woon seeni lal seeni clim di gérer di doxal dëgg la waaw donc lu mel noonu nag dootuma dalati dootuma fi nekk di kaasal kenn dootuma fi nekk di waxal kenn bañ ma ciy tëj te ñoom ñaar nga déggul di am na ñeneen ñu war a ñëw après ñu war a ñëw far ñeneen ñoo xam ne dinañ wax ba yóbbuwaat seen bopp jël nañ exemple ci Bougane ma ne la ak ñeneen dinañ wax ba yóbbu seen bopp temps yi Kader gëj naa koo gis de seen émission boobu gëj naa ko gis Kader waaw Kader kër doo fi gëj naa koo gis de xëy na daa jël congé waaw mën naa ne de xam naa daa dem am nañu naan la 3 ans nga wéet 3 jours nga wéet waaw waa Pastef ñooy jàmbaar maa la wax loolu gëj naa koo gis de Kader waaye ma ne la dina am ñeneen ñu wax ku si mel ni Badara Gadiaga xam naa ne moom temps na ne man sonal nga Badara Gadiaga Cheikh Tidiane nag temps yi vraiment yëg nga Badara Gadiaga temps yi moom dina sonal naa ko lool waaye xaaj badu temps yi dafa mën a sañ mbaa yaa ngi koy gis waaw moom xam nee naa la moom yooyu yëfam affaire de jaay taar ak yu demee noonu moom loolu amu ci benn problème mën naa continuer ci lancé boobu noonu mën na nekk ma nekkee ñun amuñu benn problème ak loolu mën na sañce nice mais ci réew mi mu bàyyi di fi wax lu dul dëgg manipulation yi mu bàyyi di ko def ci réew mi ñun loolu la ñu wote mais leneen lu mu bëgg def amul benn problème mais dina wax ba dugal bopp man loolu rek ma ci bett parce que defoon na ko fi temps keroog mooy semaine bële ba mu fiy wax naan Tahirou Sarr procès yi mu dem yëpp si affaire 94 milliards moo ko gagné te procès mosul am leeral na la point boobu leeral gu ma ko déglu naa ko keroog mais leeralu ko da ko esquiver da ko daw bàyyi ko mu jàll te nee woon naa ko carrément loolu rek moo ne mënoon nañ ko ci woo waxoon naa ko fii article 255 diffusion de fausses nouvelles c'est pas trop tard aussi c'est pas trop tard ba léegi mën nañ ko ci woo kon donc caaxaanam mi na koo bàyyi ñoom chaque jour ñu diffamer Ousmane Sonko te Ousmane Sonko mosu leen porter plainte Ousmane Sonko su ko neexoon mu xool article 258 code pénal boole leen ci ba yàgg te boobaa bu ñu demee dañ leen téye parce que lu am la mais da leen di bàyyi ñoom ñu toog di wax lu leen neex dinañ wax nag ba yaakaar ne si dynamique bi nekk bu baax la dem ba wax nag ba gën a dugal seen bopp wax lu gën a rëy parce que da ngay wax ba gëm say wax waaw kay moom nag noonu lay def maanaam day dëggal ci ay kàcc moom kàcc gi da koy rafetal
ba nga naan kàcc gi da cay am xam-xam. moom noonu lay def ay kàddoom da koy wutal xam-xam wutal ko expérience wutal ko connaissance. ba nga naan kii boo jàngul sax da nga naan kii dafa aay te mosul aay si wàllu manipulation la ne gars yi dañoo yaakaar ne maanaam toog fu ñuy toog buñ tuddee benn dossier rek. ñu défendre. koo xam ne bokkul ci état bi. ñu défendre ñoom ku faralul Ousmane Sonko rek ku bañ Ousmane Sonko rek ñoom pare nañ pour nekk sa défenseur maanaam l'avocat di jàpp. ñoom pare nañ pour def loolu. ñun suñ koy def nag. da am lu ñuy xaar ci suuf. lu ñuy xaar xaalis. maanaam ndaanaan yii ñuy défendre ci dëkk bi yépp borom alal yi gars yi di défendre ci dëkk bi yépp lenn moo tax ñu leen défendre alal. buñ paree daal le képp kay ci suuf la fa mbir mi di jaar doo keneen du ko yëg. d'accord parce que borom alal yu ci bari dañoo nekk ci ay difficultés. difficultés yi mooy lan rawatina ci wàllum deniers publics. parce que jamono ji moo xew wàllum deniers publics. waaw ñu ci bari alal jan jëloon yoon war leen cee topp. lañ jëloon ci réew mi te moomuñu ko war koo indi. léegi dañuy soxla yenn défenseurs yi. ñi xam ne ñooy nekk ci médias yi te ñun ñi bàyyi jox leen nopp. léegi nag ñooñu nag ñooy faral di dem nekk seeni avocat préalable. d'accord man avant ñuy dem ay procès yu ni mel ak yooyu. dañoo am avocat yoo xam ne ñoom ñooy njëkk def le tout ba convaincre la population. ñoom ñooy dem ci plateau yi nag di gëmloo Sénégalais yi ne lii ñuy toppee di wala li ñuy bëgg a toppee di amul. léegi nag buñ dikkee ñu xam nga jaar ci détourner yenn xel yeeg yu ni mel bu dikkee ñenn ñu naan acharnement. parce que lii waral acharnement mooy kàddu yi ñoom di yëkkati la preuve. ñoom ñëpp dañ doon défendre Abou Diallo. ñoom ñëpp dañ doon défendre ki ñu woowee Oumar Sow. léegi ñoom ñaar ñëpp taxaw nañ toog avoué ne li ñu wax de waruñu ko woon wax te ñeneen ñi nee nañ loolu lu baax la. te ñi xam ne mooy les principaux concernés. ñoom nee nañ ñun dañoo jum waruñu woon wax lii. léegi ñi leen doon jéem a défendre nee nañ ñoom ci dëgg lañ nekk dëgg goo xam ne yow ki mu lii mu wax doo ko mës a wax. du ko waxee dinañ la woo de Cheikh Tidiane. ñoom ñi nekkoon ci média yi di leen jéem a défendre amul kenn ku ci jéem a yëkkati kàddu gi ñoom gi ñu yëkkati kenn du ko ci yëkkati. man nga taxaw naan dañ koo toog lii war du yoon acharnement nangam mais doo dégg kenn ne lii la wax man maa koy wax xool ba xam ndax dinañ ma jàpp wala duñ ma jàpp. doo dégg kenn wax ko jamais de la vie. kon li ñuy def lépp pour teg xel la. te mënuñoo teg xel Sénégalais yi bi ñu yeewoo dafa yàgg. bi ñu yeewoo Sénégalais yi mooy yàgg. micro bi tey moom nu mu demee ni gaa ngi laaj volume ak lu ne rek fi mu ne nii di nga ñuy laaj volume est-ce que Abdou dina changer micro bi Cheikh Tidiane. ñu bari ñeneen ñu ngi dégg xam naa wala peut-être mu nekk ci yenn portable yi rek. mën na nekk portable séeréer yi rek. waaw séeréer yi sama mbokk yi waa caa sama mbokk yi fa tabaarakalla yaa ngi ngoom naan mën a la tey jii ñenn ñi xam ne xam nga tey boo amee ay problème nga nekk autorité ci réew mi. boo amee problème mënoo waxal sa bopp. dëgg la mënoo dem ci média yi naan bon parce que qui s'excuse s'accuse. boo demee teel a xamal ne waaw nangam lii dañ naan kon moo ko def. waaye faaw nga yebal ay mercenaires ñu dem toog di wax. du dëgg liñ koy toppee amul. ay représentants fu ne mel ni dossier bi yow yaa ko fekk yow yaa lire dossier. du dëgg amul nangam patati patata na ne ndax alal. gisoon nañ fi kaaw Lat Diop. dañ fi jàppee Lat Diop. ku ci mel Badara Gadiaga moom toog na foofu défendre ko ba taay. mais bu fekkee loo xam ne arrangé wu leen bu taxaw duñ ci wax. ay dossiers yu leer nañ day am ci dëkk bi ñoom ñëw défendre l'indéfendable nga xam ne ñii ay caaxaankat lañ. yow alalu réew mi. waaw ay nit sàccoon ko. war koo indiwaat ci réew mi da nga cee war a kontaan reddition des comptes da nga cee war a kontaan da nga cee war a bég. nañ ñun de kontaan nañ d'accord nañ alal di ñëwaat ci réew mi. mais déedéet doon ko def état bi dañ bëgg acharné wu ci ñii dañ bañ ñii dañ def lii dañ def lële léegi ñaari nit taxaw fi wax fi kàddu yoo xam ne mënoon na indi guerre ci civile ci réew mi. muy Oumar Sow muy ku baax ki Abou Diallo wax fi kàddu yoo xam ne ak mbañante xam nga yow pël nga. waaw man séeréer la. waaw ñu ñaan mënoon nañ ci xeex ci plateau bi. Cheikh Tidiane. xam nga seen kàddu yooyu noonu man nga yow mënoon nañ ci raak ci plateau bi. dëgg la. tey jii seen kàddu yooyu d'ailleurs. juste pour lan nga yow séeréer. moi je suis lébu nga. waaw kon am nga chance. mais yow yax moom mënoon ngeen a xeex. mais boo dee xool bon. xam nga da ngay nekk lébu ci baay. nekk bambara ci yaay. waaw nekk tukkuleur ci maam. donc mu ngi noonu. kon mélange nga daal. mélange d'accord ay boobaa kon maag Cheikh Tidiane bu ñuy xeex yaay xool koo faral rek. nga sot am jabaru naar. loolu feet la de loolu. waaw kasongo ba dee nag comprendre. léegi tey jii nii. d'ailleurs maa ngi koy wax keroog loolu mooy répercussion li xewoon ci Agnam.
Agnam après comme ñoom woowoon nañ leen dégg nañ kàddu Abou Diallo ne lii dañoo war a reposter parce que Abou Diallo woo nañu nee na war ñoo toog ñu dégg kàddu yi Omar Sow tamit ñu ne ñun war ñoo toog war ñoo gën ñu dégg kàddu yi maître Bocar Thiam aussi oui Moussa Bocar Thiam moom it mu wax yu ni mel ñoom ñu ne war ñu toog loo tax keroog ñu doon reposter lu noonu ñu waa Agnam di génn loo yooyu naan dañuy taal parce que ñee kàddu yi ñu yëkkati moo indi répercussion boobu noonu moo tax man ne lii nekk na kàddu yoo xam ne mën na indi lu ne ci réew mi looloo wax tax yoon di dal seen kaw te maître Moussa Bocar Thiam na def attention parce que lii nii mën na dalaat ci kawam aussi parce que ay discours ethniciste mu ngi continuer di ko tenir te xamul ne xam nga des fois gars yi dañuy nekk avocat rek yaakaar ne yoon du leen topp de boo nekkee avocat parce que tey ji procureur général ba bindee ki ñuy woowee bâtonnier n'est-ce pas de l'ordre des avocats bâtonnier bi mooy dafay wootee réunion commission bi lay woo ñu waxtaanee sa dossier buñ xoolee ne yow li nga def jar na ñu sanctionné dañ lay sanctionné ba pare jébbal procureur te buñ la jébbalee procureur maanaam pare nañ pour enquête maanaam kon simmi la dañ lay simmi waaw maanaam lii xam ne mën naa ko wooyee petit privilège de juridiction parce que ñoom amuñu immunité yu tax ñuy wax d'accord privilège de juridiction boobu du sax bu rëy bu ndaw boobu nga am mooy dañ te bu dañee dañ lay attee te buñ la attee mën nañ la tëj d'accord mais mënoo ñëw rek tey jii comme exemple ñëw ñu convoqué wu déedéet day jaar faaw mu jaar ci bâtonnier de l'ordre des avocats faaw lay jaar ñoom bu jaaree foofu ñoom ñooy saytu nag xool dossier ndax kii diw li ñu ko war a mën a toppee ndax jar na ñu mën ko jébbal procureur wala jaru ko bu ko jaree nag dañ lay jébbal procureur dans ce cas procureur wala procureur def soit transmis maanaam ñu moo xam gendarmerie wala DIC wala fu mu ko neex ñu dem ñu àtte ñu xool la nag entendre la lu ci jar comme daan day tegu sa kaw moo tax bu yaakaaree ne wax yi muy wax moom dafa am benn privilège de juridiction boo xam ne kenn du ko ci àtte mu ngi nax boppam Moussa Bocar Thiam na def attention parce que xam nga nekk avocat dafa neex parce que boo nekkee avocat exemple tey ji ñu bari ñu ngi nekk avocat peut-être des fois ñu joteex seeni client mooy lan seen client mën nañ leen jox honoraire fay la xaalis buñ la fay xaalis ba pare lañ bëggoon doo leen ko defal wala nga encaissé seen xaalis ba pare jotoo ñëw si procès dëgg la mën ñu ñëw dem gendarmerie dëgg la monsieur Tidiane ñu ñu bëri koy jooy ñu bëri sax parce que ñoom su ko neexee mu ne je m'en fous parce que mënoo dem fenn kala amee ko fa déedéet kenn fenn rek lañ mën a jaar muy bâtonnier n'est-ce pas de l'ordre des avocats te ki koy jaarale foofu du kenn ku dul procureur général leen neex la ñuy def moo tax avocat yi des fois avocat bu mu nee nga def la saf moo tax moom bu yaakaaree ni ci caaxaan yooyu la ne mu ngi nax boppam bés bu procureur di bind bâtonnier bi du ko gëmee sax te bâtonnier bi mën na la sanctionner bi bu guddee bu gudd ba xam ne doo maanaam si dur gi nii doo exercer ce métier bu baree ba bari mën na nekk 2 ans comme lañ defoon mais rajo ñamaloon nañ ko ci voilà ay mois yoo xam ne daanaka doo plaider doo def dara nekko daanaka mën nañ considérer ne nekkoo dañ la suspendre pour l'instant nekkoo avocat autrement dit que ne yoon bu la soxlaa da ngay dem wuy ji kon nañ bàyyi xel ci loolu effectivement nañ ci bàyyi xel bu baax Aïcha am na solo bu baax a baax Cheikh Tidiane ci kàddu yi damay dem ci juriste Pouye tey nee naa leen ñaari juriste laa am donc ban constat nga def ci li nga xamante ni mooy jugement bu tay bi Abou Diallo ak ki nga xam ne mooy Omar Sow kenn ki 3 mois kenn ki 4 mois ak 200 000 yoo xamante ni moom la war na ko joxe muy amende waa d'abord dañuy remercier juriste Diouf macha allah